Assalamualaikum warahmatullah. Mbokk yi ñu ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci jëmam ñu ngi siyaare ñëpp di leen ndokkeel te itam ñu sant yàlla mi nga xam ne daaw daje woon nañ fi ren itam ñu daje fi kon ca ngir yàlla rek tax ñu daje fi kon ñu sant yàlla ñu ngi sant yàlla ci ay mbir yu bari nag ndax imaam mi nga xam ne tey wax dëgg ñu bari ku ci xam dara looy wax ci taxaw wax ko ci moom nga ko jëlee moo la ko jàngal jékki ba nga xam ne bi tële na waaye nag mi ngi teew mën a am ay doom yoo xam ne jóg nañ taxawaay bi nga xam ne bi moom la daan taxawee te rafetee nam daan rafetee loolu dëgg-dëgg sant yàlla la kon ñi ngi sant yàlla ñi ngi gërëm suñ mag ñi nga xam ne ñoo jiitu waaye ñi ngi gërëm suñ mag ñi nga xam ne ñi ñoo teew itam ba tey nag wax ji warut a mën a gudd waaye daal ñi ngi wax ne ñi ngi jógee ci weeru koor te weeru koor su fekkee xoor nga ko te yàlla nangul la sa koor su boobaa say xat lu mu bëri la nga defoon ci bàkkaar yëpp jégal nañ la ko bu boobaa tey sangu nga ci say bàkkaar ba mu set su boobaa nag war nañu góorgóorlu xam fu ñuy jaar xam na ñuy jëflante fas yéene di jaamu yàlla di def lu neex yàlla di bàyyi li nga xam ne moo ko naqadi te suñ diggante ñunu neen ñi di ko xéwénal ndax jamono ji yàq na yàq goo xam ne li ëpp ci li nga xam ne tey mooy tilimal nit mooy làmmiñam yonente nee na sallallahu alayhi wa sallam jullit mooy koo xam ne jullit yi mucc nañ ci loxoom ak ci làmmiñam kon nag yow mi nga xam ne wóor na la yaa ngi wax ci dëri jullit ñi wala yaa ngi def loo xam ne fay yàqal ab jullit dara na la wóor ne yow ci sa bopp yaa jàppee sa bopp jullit waaye yonent moom ne na du la jullit kon nag loolu lu mat a tey la ñu fas yéene sellal suñu bopp ngëbante ñun ñi nga xam ne ñoo fi daje ak dëkk yi nga xam ne ñoo fi daje ñun ñëpp ñu xam ne benn dëkk lañ ba dëkk bi nag moo nekk ay kër Caameen kër la Kër Makaadim Kër Madaar Njaayeen Kadda kenn ku ci nekk rek kër la goo xam ne gi ci penc mi la bokk ñun ñëpp ñu ànd nekk benn di def lante lu baax di wax lante lu baax mag ñi nañ nangoo jiitu tey yërëme tey digle te bañ a noppi bañ a seetaan ñi nga xam ne ñooy gone it nañ nangoo topp ndigal may seen mag ñi teraanga nga xam ne buñ diglee ñu def buñ teree ñu ba ñun ñëpp ñu ànd lépp luñ bëgg ñu di ko diisoo ñun waa dëkk yi ñu fas yéene jàppante goo xam ne lépp lu yàq du xaj suñ diggante fuñ gis loo xam ne lii dafay yàq luy jóg loo xam ne lii bu jógee yàq mag ñi nañ taxaw kilifa yi nañ taxaw balaa dara xew su ko defee ñun ñëpp ñu bokk nekk ci jàmm buñ xëy xante jàmm ñun ñëpp rek ñun ñëpp ñu am jàmm suñu xëy xante safaan nag li yàlla jox nit ki doo ci man dara waaye da nga am safaan ñi ngi leen di balu xaq nag ndax xamuñ xam-xam fasaaxuñ te waxtu gudd na ñi ngi leen di balu xaq wasalaamaaleykum wa rahmatullah